Damane, nit ki soy wax da ngay wax jusqu'au bout. Man jappelé na fi nit, dimbali na fi nit, defaral na fi nit lu ngeen xamné ni ma ngi jëgru ci cadeau yi. Suma yoon tégon tay loxo cour d'assises lay dem té mu may dégg. Té soxnu ma indi ay preuves, mom xamna man xamna té Yalla xamna. Fa rek la yem ci wax ci. Man duma fi gën ay preuves. Man xawma yefu enregistrement. Ken yaruma ci lolu. Té je le répète, amul ay je n'étais pas informé. Il était au cœur du dialogue. Il était au cœur de toute la démarche. La preuve, amna fi kilifa bu fi taxaw né mom rerna ak président Palais xëd ak ben leader wu yewi askan bi. Wanti leader wu yewi askan bi batay waxu bu len lu mu toto sekk ci waxtan ak ndaw bu président Macky Sall jotone ko yoni. Mom nak amna droit dalal ndaw bu kay Macky Sall di yoni. Wante man mi awma droit di dalal ñetti yoon suma kër ay ndaw ñu ñëw di jéma dox jamm. Mbokk yi.